sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahu mas naa wax maam Cerno Ibrahima Faati radiyallahu taala anhu war nga sant yàlla ndax am na ñoo xam ne seenub yóbbal fii ci àdduna lañu koy lekke yow nag lekkoo sab yóbbal siiw na Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahu nee na bu may jàng alquran day mel ni yàlla subhanahu wa taala mi ko wàcce woon moo koy jàng moo koy dégg wér na wallahu aalam sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal